salaamaaleykum mbokku journaliste yi salaamaaleykum mbokku rappel à l'ordre salaamaaleykum à tous les sénégalais yi ñuy déglu di ñaan rek kàddu yi fekk leen ñu nekk ci jàmm ndax gis nañ fu réew mi tollu jamono ji xaw na compliqué trop man nag samay propos fi ma koy tàmbalee chaque fois ci benn question la mbir mi don de soi pour la patrie la wala don de la patrie pour soi. Et cette question, elle est fondamentale. À la base, j'aime bien le concept de rappel à l'ordre, parce que ça nous permet de trouver un équilibre entre les promesses et la réalité d'aujourd'hui. Et quand on parle de promesses et de réalité, deux principes fondamentaux ñooy ñëw. D'abord, l'aspect immatériel, ensuite l'aspect matériel. Si ñu jëlee l'aspect immatériel, avant 2024, la plupart des partis politiques ou des acteurs qui étaient dans l'opposition li leen gënoon metti mooy le bilan immatériel lañ doon kaas ñoom c'est-à-dire ñoom dañoo jàppoon ne Sénégal démocratie état de droit da doon sombre et que aujourd'hui ñoom seen mbëbët mooy suñu ñëwee dañuy rétablir l'état de droit pour fàttaliku deux principes fondamentaux ñoo tax ñu naan état de droit ak démocratie bi si njëkk mooy la liberté bi si topp mooy l'égalité des citoyens devant la loi. Si on prend l'exemple de la liberté gis nañ semaine passée li fi am gis nañ ne seen mbokk journalistes yi fekk nañ leen ba seen biir yi locaux jël leen tëj leen pare génnewaat leen loolu day valseloo Sénégal dañuy dem ñun suñu démocratie day yéeg des fois monde nga mën def élection le 25 mars installer le président le 1er avril quelque temps après ñu delloo waat ñu ci position Guinée wala Mali loolu dañ koy naqarlu parce que ci rappel à l'ordre dañ doon wax ne ñoom suñu ñëwee dañuy rétablir lu ñuy wax l'état de droit et la démocratie ñu def ay assises au mois de juin 2024 am ay recommandations yu am solo yu ci nekk parmi ces recommandations d'une manière globale dañ naan la justice doit être détachée de l'exécutif en d'autres termes le cordon ombilical qui existait entre la justice et l'exécutif dañ ko war a dagg mais quel est le problème aujourd'hui soo jëlee ñoom avant ñu fiy nekk la même procédure le même processus bu ñu leen doon toppee di leen jàpp aujourd'hui ces mêmes processus existent en d'autres termes rien n'a changé sur l'organisation de notre politique pénale raison pour laquelle soo leen jëlee articles yi ñu visé pour jàpp seeni naataangoo mbokk naataangoo journalistes yi ay article 80 la te soo jëlee suñu constitution article 50 suñu code pénal du moins article 56 ba article 100 képp ku la ci topp article 139 du code de procédure pénale nee na dañ leen def mandat de dépôt alors que le juge d'instruction il est censé être libre mais loolu noonu effectivement mën nañ ne dafay xaw a déconnecté de la réalité aujourd'hui ci àdduna nu muy doxee ci wàllu démocratie ñoom ñu xeex ko ba jot au pouvoir tey ñu toog am seeni ay recommandations yu wóor ñu ne dañuy am juge des libertés et de la détention ñu ne aujourd'hui le mode de nomination et d'affectation des juges dafa war a changer ñu ne non léegi dañuy bàyyi affaire nu mu doon doxee mais ces mécanismes yi ñoo tax ku mel ni Ahmed Ndoye tey pour ñu libérer ko dafay metti ku mel ni Ahmed Ndoye pour ñu libérer ko dafay metti donc ñun demandons d'abord la libération de Ahmed Ndoye dañoo nekk ci démocratie dañoo nekk ci liberté d'expression c'est un principe à valeur constitutionnelle protégé par les principes fondamentaux reconnus par les lois de la République nañu libérer Ahmed Ndoye dañ ko war a libérer munoo jooy nag ci wàllu ne démocratie amul ba jot réew bëgg perpétuer les mêmes mécanismes où sont les recommandations ana recommandations yu nekkoon ci assises yi suñ ko dugalee liberté de la justice dafay am donc nañu bàyyi xel ci loolu noonu il faudrait que ñu demander ñu respecter les recommandations issues des assises de la justice loolu mooy tax état de droit ak démocratie mën a dox biir Sénégal su loolu weesoo ñu dugg ci mbirum économie sénégalais yi duñu doon wax ñaari repas mais sénégalais yi pour ñoom ñaari repas c'est un problème actuellement et quand on parle de don de soi pour la patrie njiit lu ñuy wax sooy agir en bon père de famille liy metti kañ ci yow nga koy commencer mais mënoo jël tout le redressement économique nga jox ko sa njaboot yow nga toog di noos di gutanaat tey jii ñoom lu ñu waroon def mooy le redressement bu ñuy woote ñoom ñu jiitu ci mais mettre en place une politique de surtaxation c'est extrêmement compliqué pour la population tey population ñu ngi jooy population yi amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan dañoo sonn gouvernement nag soo jiitee ay nit da nga leen di yërëm mais le décalage qui existe amatul fenn ci àdduna aujourd'hui su nekkee da ngay woote don de soi pour la patrie soo xasee ba toog da nga war a def de telle sorte que
ñi ngay jiite ñu gën a nekk situation yu baax sax kay yow ji fi nekk soo jëlee ñun exemple bi nekk suñu koñ dafa amoon école privée am école publique bi en majorité aujourd'hui li ko feesal mooy xale yee jógee école privée pour dem école publique et loolu c'est fondamental. Pourquoi c'est fondamental? Parce que les parents n'arrivent plus à assurer les choses basiques. Déjà l'école publique liggéeyam defatu ko éducation nationale baaxatul Sénégal mais parents yi mënuñ sax assurer un avenir correct pour leurs enfants laataa loolu lekk ba suur sax mënatuñu ko ñuy waaj a dee ñu indil ñu courant beeg diesel baa ngi xaw a rey sénégalais yi. Donc nous demandons à la population, au gouvernement de revoir leur politique économique, de mettre en place une politique de confiance économique et d'arrêter la désinformation. Parce qu'en réalité, pour mettre en place un système qui est prospère, il faut faire valoir une politique de confiance et une politique de paix. Nous avons besoin de paix aujourd'hui pour évoluer. Donc nous ngi ñaan yàlla le gouvernement nañu jéem a góorgóorlu ci aspect yooyu. Nous ne sommes pas des opposants nag, mais nous sommes là pour leur rappeler les promesses yu ñu fi tegoon. Dernier point ñun dafa am ay propositions yu ñuy def bi si njëkk dañuy questionner le caractère représentatif de la démocratie sénégalaise. Il y a moins d'1 an ñu ngi doon waxtaan ci mode de scrutin élection législative yi. Il faudrait que les choses avancent. Aujourd'hui, dans 3 ans, nous irons vers une autre élection législative. Il faut modifier le mode de scrutin des élections législatives afin d'avoir une démocratie représentative. Il le faut. Donc ñu ngi wax gouvernement bi ñu ngi wax population sénégalaise bi nañu taxaw ci mbir yooyu ndax loolu moo mën a avancer loo démocratie sénégalaise loolu moo mën a avancer loo économie sénégalaise maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant.